da nga bëgg a riche da nga bëgg a nekk millionnaire wala sax da nga bëgg a nekk milliardaire waaw déglu ma mën nañ ci waxtaan quoi mën nañ ci waxtaan ñu joxe ay idée quoi bu fekkente ne bëgg nga nekk milliardaire wala bëgg nga nekk millionnaire whatever wala sax nga bëgg a nekk koo xam ne si nii même pas milliardaire mais wala même pas millionnaire mais da nga bëgg a am indépendance financièrement quoi à chaque fois boo amee soxla nga mën ko saafara sa famille ku ci am soxla nga mën ko saafaraal mën a satisfaire say parents même aussi sa famille quoi say doom sa jabar et tout ça mais bu fekkante ne 5 yi ma lay bëgg a wax bu fekkante ne benn mi ngi ci yow jurul ngay sonn mën nga wàññi li ngay sonn mën nga liggéey ndànk te xam ne doo risque déet mais il faut bu fekkante ne mi ngi ci yow it jéemal mën na dañ jéemal parce que boo ko xamee bu fekkante ne xamuloo woon lu tax mu nekk ci yow xam ko boo ko xamee nga comprendre exactement lii mooy lan nga comprendre nan ngay def pour mu dañ sama waa ji mën nga ci bokk mais bu fekkante ne dañul ba keroog mi dañ doo ci bokk. bi njëkk mooy di lekk lépp luy ñëw ci yow maanaam saa yu amee xaalis moo xam muy 5000 francs moo xam muy 10 000 francs moo xam sax muy 1000 francs te lekk lépp ba mu jeex à chaque fois xaalis boo yor da nga koy lekk ba mu jeex maanaam doo réserver dara à chaque fois même bu fekkante ne benn 500 francs moom la dikkal ci bis bi moo xam da nga ko liggéey moo xam dañ la ko may moo xam waree ba noo ko mën a amee au moins war nga ci mën a réserver même bu fekkee 100 francs la pour prochaine fois bu dëkk bi kale nga mën ci génn parce que 100 francs minimum war na la mën a lijjanti dara imagine tey nga xëy na suba nga am benn job bu ndaw bu ñu la doon defarloo fay la téeméer léegi nga lekk téeméer bi yëpp ba mu jeex léegi nga vide bu dëkk bi dëgër continuer da ngay waaye di complètement mais bu fekkante denc nga 100 francs au moins di nga mën a dem marché nga jënd ci sa benn nga génn ci bopp au moins whatever mën nga ci taxale quoi 100 francs yooyu noonu war nga ci mën a taxale war nga ci mën a dem par exemple nga dem louer benn vélo ci ay boy par exemple nga dem louer benn vélo nga dawal ko ci benn endroit nga fekk benn boy nga louer ko war ko ci au moins dara juste maanaam ay effort yu ndaw quoi mënuma wax yëpp mais ay effort yu ndaw mën nga ci def ay effort yu ndaw ay stratégie un peu pour juste pour 100 francs boobu noonu mën a yokk benn 50 francs wala benn 25 francs juste pour nga mën a continuer dund mais bu fekkente da ngay def à chaque fois lépp lu nekk ci yow lépp lu ñëw ci yow nga lekk ko ba mu jeex sans waa ji dana jafe lool nga riche il faut ngay réserver dara il faut ngay denc même si saa yu 1000 francs ñëwee ci yow dencal 200 wala 500 bi wala saa yu junni ñëw ci yow dencal 500 francs bi saa yu 10 000 ñëw ci yow minimum dencal 2000 wala 1000 francs bi mais bu lekk lépp ba mu jeex képp ku lekk sa xaalis bi ñëw ci yow yëpp ba mu jeex moo xam dañ la ko may moo xam dañ ko liggéey dana jafe lool nga riche. Deuxième point bi mooy di fawee sa xaalis waaw di fawee sa xaalis encore day ñibbiwaat ci di lekk lépp li ngay doon mu jeex parce que boo dee fawee sa xaalis musuma gis koo xam day fawee xaalisam mu riche aussi tam musuma gis ko riche di fawee xaalisam xoolal bu baax fekkee fi Sénégal xoolal Youssou Ndour Bougane si Amar Mbaye Gueye MG waree ba du mënuma lim ñëpp quoi Serigne Mboup et cetera ak yeneen milliardaires yi nga xamul Kabir Mbodj et cetera mosuma ci gis kenn koo xam si yaa ngi koy gis muy taxaw ci kaw conseil yi may ay xaalis mosuma ci gis koo xam ne taxaw ci ay ñii comme ñu ngi jënd ay objets yoo xam ne si daf koy jënd juste pour bëgg nit ñi xam ne kii dafa am xaalis déedéet ñëw ñu ñëpp ay da nga leen gis sax boo yëg ne sax comme xanaa kay ñu inauguré benn entreprise bu bees wala boog nga gis leen ñu maam ngi def benn affaire quoi mais pas ay affaire yu yàq rek quoi loolu ñu gis moo xam muy ay événement nii doo gis ñu jënd ay xay yu seer doo gis aussi tamit ñu dawal ay oto yu extraordinaire à chaque fois oto yi ñu dawal bu ñu ñëwee ci événement yi oto yi ñu dawal ak yeneen oto yi classe moyenne bi daanaka ñoom ñoo yem ay oto quoi nga xam ne ñooñu aussi nekkuñu ci yàq xaalis mais aussi dañuy gis booy boo xam si ne xëy na peut-être yoragul lu bari mais à chaque fois lu mu liggéey lu mu am mi ngi koy jënd loué ay oto te dundam eggagul foofu aussi amagul ay activités yu soxla oto mais à chaque fois day loué ay oto dañuy gis xale bu ndaw di liggéey boo xam salaire am eggul sa 50 bi mu yor iPhone 13 foo ko fekk di sol ay basin yoo xamante ni ay mètre 12000 à chaque fois mu koy sol à chaque fois bi dem ci événement yi c'est-à-dire loolu aussi tamit yàq xaalis nekkul ne di jël di sànni wala bokki nii mais yàq xaalis dañu aussi dem ci resto yi ak tout le temps yàq xaalis la sa dund fexeel ba li ngay am nga yemale ko ci sa dund mu nekk dund bu modeste quoi mu nekk dund bu normal bu taxaw quoi fu mu war a nekk yooyu aussi mu nekk ci yow bàyyi xel que ne bu dañul doo riche. Troisième fois mooy di wane ne da ngaa yor képp kuy wane ne da ngaa yor dana jafe lool nga am xaalis parce que
parce que dafa bëri ay kii quoi, dafa bëri ay effet, dafa bëri ay inconvénients yu ci nekk muy wanewu aussi. da nga comme benn xëy nga sa bopp ay partenaire, xëy nga sa bopp ay comme ay liggéeykat quoi, ñoo xam si mën nañ la jox liggéey, mën nañ la jox business pour nga mën ci am wéccet. xëy ko sa bopp même aussi à tout moment yenn business yu bëri doo ko mën a def parce que da nga wan nit ñi da ngaa yor nit ñi da ngaa man. kon am na yenn milieu yenn métiers yoo xam si duñ ci mën, yenn job yoo xam ne duñ la ci mën a gis. même aussi fii Sénégal la dëkk la boo xam dafa metti, boo wane da ngaa yor gars yi dañuy ñëw sa kër te la dañ lay toujours dañu lay jege pour di la wax seen ay problèmes juste pour nga saafara leen seen ay jafe-jafe aussi. kon da ngay am gàllankoor aussi tamit que ne dana jafe loolu pour nga mën a continuer parce que li nga yor à chaque fois da nga koy partager ak nit ñi. kon sama waa ji boobu tamit téye ko bu baax a baax, képp kii nekk di wane ne da nga yor ba keroog ngay dee doo yor, parce que même ñi yor gisoo ñu koy def, ñi yoru képp nga gis ñu ne da nga yor. waaw ñi yoru képp nga gis ñu wane ne da nga yor, parce que li ko Warren Buffett di wax rek maanaam riche yi milliardaires maam ñu riche quoi, maam pas milliardaires mais yu riche ñi à chaque fois dañuy maam seen maam nit ñi ñooy xam ne dañuy yor mais ñoom du mos a tax wane dañuy yor, mais ñu yorul rek ñoom ñooy comme ñoom ñu wane nit ñi, ñu wan nit ñi que ne ñoom dañuy yor te yoruñu moo leen gën a sax ñu yor nit ñi xam ñu yoruñu, parce que ñoom du pour ñoom mais pour nit ñi la ñuy liggéeyal quoi, dañuy liggéey pour nit ñi gis leen, dañuy liggéey pour nit ñi xam nañu amam déet. loolu mooy troisième bi. quatrième bi mooy nga am benn seul business, moo xam ngay liggéey nga nekk fonctionnaire wala boog am ñu lay liggéeyloo nga nekk emploi kenn, wala boog nga am sa benn propre business rek nga yem ci, dana jafe lool nga riche nga nekk millionnaire sax gëwuma di nga ko gaaw a doon. parce que benn business boo ko yemalee ci sa business, sa mbir yëpp nga yemal ko ci benn business, bis bu ñëwee business boo am lu ko kal da ngay way di complètement. saa yi amee benn business ba mu dëgër tegu ci yoon ci def yël nga créer beneen autre business juste boole ñaari affaires yi, même si bu fekkee nga koy jox ñeneen ñu gérer la ko aussi nga def ko, mais yem ci benn business aussi boo koy def dana jafe lool nga réussir quoi. parce que àddina bi muy doxee chaque jamono ak business bi dox, saa yi amee benn business bu dox rek xoolal monde bi instant yi yéen ci lan lay dox, nga jéem a dem ci monde boobu noonu nga jéem fa créer beneen autre business di ko doxal comme si que bale juste pour ñaari yëpp mën a kii bu ko defee dañ def njaay dox naan ci nax day bëri pax. cinquième bi moom mooy nga gëm ne milliardaire kenn du ko liggéey. boo gëmee ne milliardaire kenn du ko liggéey sama waa ji juru ngay sonn doon nga tëdd te xam ne doo am milliard déedéet. boo gëmee ne milliardaire kenn du ko liggéey juru ngay sonal sa bopp, juru ngay gaañ sa bopp, juru ngay sonal sa xel mi, juru ngay def ay recherche yu bari. li fekk gëm nga milliardaire kenn du ko liggéey rek sama waa ji doo am milliard waxuma sa milliard waaye doo am sax million. sama waa ji milliard dañ koy liggéey mu leew dom. y a beaucoup de personnes yoo xam ne ñu ngi ci réew mi di yor ay milliards yu bari yu dul jeex te dafa leew doom. même si que tubaab bi bu fekkoon toon yenn métiers yi maam seen des fois seen ngëm-ngëm ak yooyu noonu, mais même tubaab yi par exemple ay mën nga lim ay nit quoi, ay Warren Buffett, ay Jeff Bezos et cetera ay Elon Musk, seen xaalis bu leew la gars yi yor quoi. gars yi seen xaalis bi ñu yor dafa set parce que dañ ko liggéey, sàccuñu ko, fenuñu ko, dañ ko liggéey mu leew leen doom. kon sama waa ji 5 yi nii li fekk ñu ngi ci yow rek xamal ne moo nekk milliardaire, waaye mu limaatal ko gën a leer ci sa bopp. benn bi di lekk lépp luy ñëw ci yow, lépp loo gagné rek nga lekk ba mu jeex, maanaam doo réserver dara. beneen bi di fooy sa xaalis, maanaam di def ay yoo xam si amul benn sens, di jënd ay téléphone yu cher, di luy ay oto à chaque fois nga dem ci événement yi, dem ci concert yi, dagg ay billets yu cher, loolu aussi tamit ci la bokk. beneen bi di wane ne da ngaa yor xaalis tamit boo ko dee def dana jafe loolu nga continuer dana jafe loolu nga risque. bi ci topp mooy créer nga ñàkk a créer yeneen revenu yu bokkut jàmm juste ci benn revenu booy am, moo xam sa salaire moo xam daneen aussi. loolu moytu leen ko, même si que booy liggéey ci benn entreprise tamit dañ la koy fay juste pour téela ci entreprise bi, juste képp ku lay fay rek da leen lay fay da ko fay pour bañ la ñàkk, mais aussi da nga war a créer beneen business pour ëllëg nga mu war la mën a ñàkk. parce que bu fexee ba mënu la ñàkk da ngay fexe aussi tamit ba mën koo ñàkk yow it. mën koo ñàkk waaye bul yem ci toujours moom bëgg laa bañ a ñàkk te yow aussi nga mën ne koo xam mënoo koo ñàkk tamit problème nga gàllankoor la doon ci yow. 5 bi mooy ngay gëm ne yow milliard daal kenn mënu koo liggéey. bu fekkente ne loolu mu ngi ci sa bopp sama waa ji dama nga tëdd nelaw tey nelaw 11 heures de temps wala 15 heures de temps te xam ne yow juru ngay sonn yamal juste ci lekk ak naan ak tëdd te xam ne doo risque. sama gars yi bi doon teg la woon jaa ngeen jëf.